asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di baax di leen jaajëfal di mbokki internet yëpp yéen ñi nga xam ne yéenay suivre chaîne bi di Liberté d'Expression TV. tey nag ku ne xam na xew-xew bi xewoon meeting bi nga xam ni waa Pastef ñoo ko jàppoon war yàlla préfet annulé ko ba ñu waxoon ni dinañ def meeting muy wow wala muy tooy muy xiin wala muy naaj. ala kulli xaal essayé nañ waa nguur gi def nañ seen effectif bu am solo boo xam ni moo doon contrer li waa Pastef bëggoon waaye fi ñuy tàmbalee rek ginnaaw bi nga xam ne ni xëy nañ dajaloo ci benn côté comme ni ngeen ko gisee ni ci image yi jeunes yu bëree bëri nag dikkoon nañ ñu bëree bëri macha allah dikkoon nañ xëy na dañoo xawoon tas mais ñu bëri dikkoon nañ ginnaaw bi nga xam ne si nag fi lañ gën a feeñe mooy bi Ousmane Sonko pare bay waaj a dem waaye comme moom dikk na ci suba gi dem julli ji bi mu julli jee ci ginnaaw boobu ci la dikk Mbàkke yaakaar naa Mbàkke la demee ci kër Baye Fall yi bu mu demee kër Baye Fall yi tamit ay jeunes topp nañ ko jeunes yu bëree bëri topp nañ ko bi mu jógee Touba aussi di dikk jeunes yu bëri bëri topp nañ ci otoom di daw waaye bi mu dikkee nag bi ñu dikkee bay bëgg a dugg Touba bay bëgg a dugg Mbàkke maanaam ba dugg Mbàkke ci lañ leen baare bi ñu leen baaree wax leen ni leen du ngeen delloo ci la foofu ab xëccoo am fi xëccoo bu xaw a tar tuuti sax ay sànnante xeer grenade lacrymogène policiers yi sax ay xeer lañ doon jël ñëw tamit waaye di ko sànni mel ni moom daal dafa mel ni cooki bandi la woon quoi. léegi Ousmane Sonko xam ngeen ni dañoo toj weeru oto xam ma grenade lacrymogène moo ci dal wala xeer wu rëy moo ci dal mais daal gis nañ ni pare-brise dafa toj bu xaw a rëy tuuti sax mu mel ni la ca dal moom xaw na am doole. maa ngi sax ci commentaire yi gars yi doon def direct commentaire yi benn koo xam ne daf doon commenté mu naan nañ ubbi benn cagnotte boo xam ne day wut oto blindé mais en tout cas li ma la tënkal nii lépp suñ ci mënee am benn jàngat mooy Sénégal képp koo xam ni am nga toq ci luy sauver Sénégal benn toq ndox ci luy sauver Sénégal wala benn xam-xam ci luy sauver Sénégal wala benn xalaat ci loo xam ne si dina sauver Sénégal war nga ci jóg dox ci wax ci parce que mbir yi mi ngi ëpp doole kan situation Sénégal mi ngi ëpp doole mi ngi gën a jéggi dayoo parce que tey jii xam nga ni doo fi defe lii dinaa fi defe lii ba ay jàppantam fi taal oto këpp oto yi jàmbar gis nga xale yi ni ñu defoon xale yi am na ay oto yoo xam dañ leen oto boo xam dañ koo jaaxaanal ci kaw tali bi këpp ko am na boo xam dañ koo galeñ ci kaw tali bi ñooñu xam nga amoon na seen borom ñu nga woon ca biir wala nekk ñu woon ca biir waaye lu mu mën di xew ak lu mën di am mooy Sénégal gii lii ab tàmbali la te fa mu jëm baaxul ku nekk xam na ni fa mu jëm baaxul li ñu xaar kay mooy liy raam dikk ba ci ñag bi ku nekk di soor a naan nañ ko génne ñag bi te su boobaa dootul yomb président Macky Sall dellu si waatal sa xel ci àdduna xam ni yoroo bon xam ni nguur nga yor goo xam ne si dafa nekk loo xam ne day jeex te bis bi mu jeex lu tàgg président Macky Sall yow ak ñëpp ñi ngeen àndal ak képp koo àndal bàyyi leen seen xel bu baax a baax ne yoroo leen maanaam nekkoo leen ay buur da ngeen a yor loo xam ne si population bi ngeen jàkkaar lool pourtant ñoo ko jël dénk leen ko teg ko ci seen loxo daal di leen lii doy ngeen ñu ci jiital leen ñu ko kon loolu boo jëlaatee doole jooju noonu jekkandi ko ci wëlbati ko waat di attaqué waat population bi la dénkoon loolu noonu yaakaar naa naar bu delloowut nit ku delloowul naar bi xoromam la fayu naar bi xoromam maanaam fayu leen naar bi xoromam effectivement fayu leen naar bi xoromam te xam nga ni jamono bi ngeen nekkee di aaye di aaye meeting méga meeting boobu noonu en même temps président Macky Sall ak i mbokkam ña nga fële ca Thiès di fa drainer ay ful yoo xam ne si yu extraordinaire la ñoom tamit macha allah
waaye te ñaar yooyu boo ko méngalee moo lay won ne la ndey ji see tëddee njaxaanaay amul ci mbir yi. def lu ma neex ak jaay doole ak man maa la ëpp doole su ma neexee fu ma neex ngay tàmbalee fu ma neex ngay yem maa la yilif te lii su ma la ko teree boo bañee mën naa la cee duma loolu noonu moom moo xew Sénégal te it li tax ma ni war nañu def très attention mooy président Macky Sall li mu yaakaar ni jekk na ba nga xam ne si saa bu jógee sa lu mu bëgg a def su ko askan tey mu duma leen loolu war naa xalaataat bu baax a baax tey jii war naa xalaataat bu baax a baax ni loolu échec na li tax échec na mooy ñaata gendarme ñaata policier ñaata gendarme ñoo teewoon fële tey Mbàkke tey ban coono lañ jànkonteel lan lañ jànkonteel ci ab coono ndax ndaw yi leen sonal te attention ndaw ñi déterminé wuñ lañ war a déterminé dëgg parce que amuñu loo xam ne si maanaam gàtt lañ bëgg a wéyal mais amuñu lu leen meral ba yëkkati loo leen maanaam affaire bi bo maa ngi bëgg a wax ni ñoom seen sago lañ doon demee waaye su fekkoon muy loo xam ne dañoo laal seen xol mooy def leen loo xam ne wóor na leen nañ leen lii nii mënuñu ko muñ tey ba nañoo tëdd lii bëgg nañ mu deñ kon xam nga ni tey jii mbir yi dina jéggi dayoo trop ndaw ñi dese woon nañu déterminé wu ci seen déterminé wuñu woon ci seen teew gi bakkan ci lañ doon demee moo tax mbir yi jar na xoolaat président Macky Sall xoolaat leen li ngeen di def bàyyi waa leen xel askan wi leen dénk jox leen doole jox leen pouvoir jox leen mbir yëpp ngeen di doxal ngir yàlla bàyyil xel askan wi te xam ne li ñu la dénk nii tey nga ci am suba day jeex ginnaaw suba sama morom jël te waroon ngaa góorgóorlu ba histoire politique sénégalaise nga marqué ci empreinte marquage boo xam ne si kenn dootu ko fàtte mukk malgré am na yu ñu la mën a reproché ci ginnaaw mais finalité bi boo ko rafetalee rek da ngay am way wu rafet am tàggatoo bu rafet mais lii lu déplorable la lu ñaaw la ci démocratie sénégalaise lu ñaaw ci démocratie sénégalaise moo nërmeelu moo nekk en jeu démocratie sénégalaise kenn xamatul nan nañ ko mën a tuddee kenn xamatul foo koy sagoo kenn xamatul naka nga koy sagoo ak sag bi ñu joxoon nga xam ne si loo mës a wax ñu ni Sénégal mooy réew bi ëpp démocratie Afrique Sénégal bokk na ci réew yi ci ëpp démocratie mais léegi nan la ñuy waxeeti loolu ci kanam ab sénégalais mu yokk honneur am nan la ñuy waxeeti loolu ci kanam ab sénégalais mu ci ndamoo ko bég te xam na ni réewam jamono yii ñi ngi nappaajee ka salfaañe jëpp àq ci yellee fi doomu aadama xoolal image yi ni boo ko gisee image yu ñaawa la yoo xam ne si te lépp ci histoire carnet histoire bu politique Macky Sall ci lay dugg Macky Sall ba mu fàtte loolu de na xam ni lépp lu xew ci nguuram bi nii ci carnet d'histoire am ci lay dugg kenn du ko noté ci beneen carnet bu dul ci carnet lañ koy noté que ça soit muy lu baax wala muy lu bon lépp ci deram lay këpp parce que ñun dénkuñu kaneen moom lañ dénk suñu doole moom lañ ko jël jébbal ko su fekkee jël na ko attaqué ñu ci su ëllëgee loolu la ñuy bind su fekkee jël na ko aar ñu ci su ëllëgee loolu la ñuy bind donc moo xam nag lu mu ci mën a def wante fi mu toll nii ñu taxaw tembe xam nañ bu baax a baax li muy nekk di jouer li muy nekk di doxal ak citoyens yi li muy nekk di doxal ak opposition bi li muy nekk di doxal ak képp koo xam ne am nga benn xalaat bu méngoog moom rek gis nañ bu baax a baax li nga xam ne moom la président Macky Sall nekk di doxal ak yow muy lu ñaaw loo xam ne si ñun ñëpp a ngi koy ñaawlu di ko métitlu boo fa métitlu yem voilà su fekkoon mën nañ ci dara lu toll ni tarfatul ayni balaa suba jot balaa 1 heure de temps jot dinañ ko faxas moom sa wicc mais malheureusement mënuñu ci lu dul wax keneen mënu ci lu dul wax parce que sawaay su xasee ŋànk moom ñi mu àndal ñëpp li mu ŋànkay dagg wante du bàyyi loolu nag problème la parce que léegi réew mi dafa amatut dafa xewoon bu njëkk moo fi xewatul il faut ngeen bàyyi seen xel bu baax a baax ni léegi mënatoo def dara loo xam ne si bala mu am 1 heure de temps ñëpp duñ ko yëg loolu mooy problème bi loo fi programme loo fi ni càpp balaa am 1 heure de temps monde bi yëpp yëg ko boo ko tëg bu njëkk mën ngaa def lu la neex te information yi tuuti lay jàll léegi nag spontanément lay jàll loo def nit ñaa ngi koy yëg ñu ngi koy xam
la cay topp nag ñu jël seen responsabilité bopp toftal ca la cay topp ci temps ak ci jamono ak ci moment bi nga xam ne si moom la loolu nekk di xew. jamono moo soppeeku leen ànd ak jamono te bàyyi seen yëf yu suufe yi ngeen di def. lii day mbir yu suufee la yoo xam ne si kuñ waxoon ni koo xam ne si am na xam-xam bu mën a jiiteem réew dina àgg ci ak suufe ba agsi ci suufe yu toll nii nit ñi dinañ ko weddi parce que yi mbir yu suufe la. xam nga ni lii xew nii ci Mbàkke nii suñu borom moo ci wes ndox mu sedd mais mënoon naa gën a jéggi dayoo mënoon naa gën a yéeme mënoon naa gën a tar mais alhamdulilahi rabbil alamin ba nga xam ne si toll na fii. mais dinaa leen fàttale benn aaya tuuti rek benn aaya boo xam ni moo nga fële ci surat 20 verset 124 qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudillu man tasha bi yadikal xayr ñu ko teg innaka ala kulli shay'in qadir. yàlla moom nguur moo koy jox ku ko neex moo koy noccee ci ku ko neex nocci saa bu koy jël daf koy nocci mooy day mel ni yow doo yëg ni sa nguur a ngi jeex day jékki-jékki nocci ko. mooy suñ lay yéegal dañ lay tong wante suñ la dee wàcce dañ lay mbas duñ la wàcce ndànk-ndànk de dañ lay mbas mooy da la koy jox mais da koy nocc mooy teral ku ko neex mais mooy toroxal ku ko neex parce que ci loxoom ci la aw yiw nekke mooy ki nga xam ne moo man lépp loo xalaat ci àdduna suñu borom a ko man yéen mënu leen dara suñu borom moo man lépp. kon bàyyi leen xel ngir yàlla doole ji leen askan wi jox bàyyi leen ci xel suñu borom bàyyi leen ci xel askan wi leen ko jox xam ni altine ngeen ko am talaata ngeen koy ñàkk mercredi keneen jëlaat keneen kooku jëlaatee ñaari fan lay def demaat keneen jëlaat. Sénégal jàppal ni li ngeen ci diriger li ngeen ci yor su fekkoon maanaam tolul ni benn kopp ndox boo tàng ci géej. Sénégal ba mu paasee ba léegi ak yéen li ngeen ci su ngeen yoree ba fégal lii desaat ci Sénégal su ngeen ko nattalee ak yéen seen ay matul ni géej goo fekk nga tàng ca kopp ndox. kon war ngeen a def attention bu baax a baax su ngeen yoroon Sénégal lu mat ñaar fukki at 40 ans saa bu ngeen di ñàkk nguur gi da ngeen di mel ni mosu leen a teg tànk pale. kon lépp lu am ci àdduna rek rafetal moo ca jaalu parce que rafetal moo la cay may loo xam ne si kenn dootu la ca fàtte. voilà en tout cas loolu daal moo nekkoon li nga xam ne si duggoon na ci suñu xol tey ñu bëggoon na ci wax tuuti rek li nga xam ne si xalaatu nañ ko ci di leen jaajëfal bu baax a baax asalaamaaleykum.